président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii dafa ziyaare ji woon dëkk bu sell ba Touba Mbacké almahrusa yamook fukki fan ak juróom ci weeru avril 15 avril maanaam tey jii ci altine ji moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ba mu demee fekk na fa sang bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké hafidahullahu wa raa ñu daal di koy teeru tatagal ko dalal ko mu waxtaan ak sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci waxtaan yoo xam ne kàddu yu ama solo jot na fa jib moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot naa wax sax lu jëm ci ndoxum Touba mi ñuy naan ak it ndox mi nga xam ne moo fiy taa ci waxtu nawet xam le it Touba am gi mu am solo ci dëkk bii di Sénégal wala réew mi di Sénégal ci fàttali nag tey jii mooy génnam gu njëkk moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw bañ ko fale mu doon président de la République mu fal premier ministre am président Ousmane Sonko.